أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم dañ fay ñëwaatoon tey jii indi fi ay leeral yoo xam ne day feddali ak di dëgëral wax ji nga xam ne moom lañ waxoon ci wàllu sëriñ seeg ci wàllu yoonu murid liñ ci wax nag lu yomb la te dafa jëm ci ñi nga xam ne miinuñ di déglu wala ñuy seetaan vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def di ci leeral xeet yooyu ndax leeral nañ ko leeral yu yaatu yoo xam ne képp koo xam ne déglu nga vidéo yu ko jiitu su dee na ku bëgg dëgg nga wala nga gëm yàlla gëm ay ndawam gëm Sëriñ Tuubaa tamit dëgg ci yow gëm képp ku mës a yàlla gëm képp ku yàlla mës a yebal ci kaw suuf da nga ko xam te dana leer ci yow te da nga xam ne looluy dëgg li ci jiitu nag mooy li ma njëkk a wax ne yoonu murid di yëfu Sëriñ Tuubaa dëgg amul ñaar te du fukk Sëriñ Tuubaa moom la suñu borom yebal di ko yeesaloo diine te ku dem ci ay mbindam rawatina ci xikma di nga ci fekk mu wax ne ci bi ko tubaab yi laajee fukki laaj ak juróom ci biir laaj yooyu ku te dem da nga fekk mu wax ne moom sosut aw yoon te wax jii di fukki laaj ak juróom yooyu nit nee na ma sëñ Abdourahmane bu Daaru Muxti firi na ko kon wax jooju ku ko weddi ku ne waxu Sëñ Tuubaa nga weddi képp koo xam ne da koy wuta dëgëral da cee am intérêt di ci jëriñu waaye amut lenn loo xam ne lu wér la ci yii yoonu murid di yëfu Sëñ Tuubaa suñ borom du yebal ndaw luy ñëw di sosu yoon loolu nañ ko xam sosu yoon loolu xaaj la ci diine suñ borom ci lislaam la leen yónni ci lislaam la leen jàngaleloo ci lislaam la leen yarloo seeni ñoñ loolu mooy li wér leneen lu ma wax ne it ñi fi nekk nii ñu leen tuddee njabootug Sëñ Tuubaa du ñuy sëriñ su ma nee du ñuy sëriñ la tax suñ borom yebaloon fi yonent yi di ay ndawam la tax suñ borom indi woon fi Sëñ Tuubaa mii duñ loola ndax doomu Sëñ Tuubaa lañ wala sëtu Sëñ Tuubaa lañ ñoo fi wuti Sëñ Tuubaa loolu ku ne war naa xam ne du lu wér te Sëñ Tuubaa ci boppam moo jàngaleel boppam ba tey ku dem ci hikma da nga ko ca fekk moo wax ne al waladu waladaani waladul xalb wa waladul sulbi mu ne waladul xalb yarisul xaal wa waladul sulbi yarisul maal mu ne doom ñaar la doomu xol ak doomu ndigg mu ne doomu xol mooy doomu xaal mooy li may wax ne suñ borom ku mu mës a yebal ku ne nam la melal la la sant nga melal ko say ñoñ mu ne nag ay doomu xolam ñoom ñooy doon meloom ay doomu ndiggam mooy ñu jural boppam ñooñ ñooy doon alalam te kenn ku ci ne xam na ni Sëñ Tuubaa kenn topp ko woon ngir alal kenn topp ko woon ngir ak sant kenn topp ko woon ngir njàng mu bari dañ koo toppoon ngir suñu borom njëriñul àdduna gam defoon ci moom di njëriñul mbindeef yëpp di yërmande mbindeef yi moo taxoon nit ñi topp ko kon nag képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ñii fi nekk nii ñoo fi wuutu Sëñ Tuubaa sa bopp ngay nax ndax Sëñ Tuubaa ma leeral leen ngeen xam Sëñ Tuubaa ci boppam suñ borom day wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum yéen gaa yi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla na ngeen topp yàlla topp ndawam topp ñu am ndigal ci yéen Sëñ Tuubaa ña amoon ndigal ci moom mooy ñu suñu borom jaale woon ndigal mu dootal leen ko mooy ñu ñuy tuddee ay cheikh te loolu soo demee ci jamonoy Cheikh Ahmed Tidiane yi mooy ñu ñuy tuddee mu xaddam ñooñu ñooy ulil amri kon képp koo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu fiy nekk joxuloon ndigal amoo benn sañ-sañu nangul benn njébbal wala di wuta yar kenn koo yarit du sotti ndax amoo ndigalul yàlla te yàlla comme joxul ndigal doo doon siraajam mu niir lii olof la koy firndeel kenn ku ci ne ci ñun mën na koo xam ñi fi nekk ñi ñaa leen topp ak ñeneen jiitu su fekkoon ne lawoon ci Sëñ Tuubaa
ak ndigal lam joxoon ay ñoñam ci ndigalul yàlla su fekkoon nag ndigal loolu daa nekk ci ñoom kon da nga fi gis ñuy yar ñu mel ni ñu Sëñ Tuubaa yaroon wala ñuy yar ñu mel ni ñu Sëñ Tuubaa joxoon ndigal yaroon ñàkk gi ñu ñàkk gis loola moo lay wan ne lawoon foofa nekkul fii loolu lu leer naa ñi la dëgg nag mënta doon fukk te it du ñaar dëgg leen rek la mooy dëggub yàlla gi lii nag képp koo xam ne da koy weddi daa fekk nga doon ku jàngut kepp wala nga doon koo xam ne daa jàng te la nga jàng déggoo ko lépp lu ma mënti wax lu mu mënti doon dama naan la alxuraan la damay indil aaya bi nga dégg su may ne waxu Sëñ Tuubaa dama lay indil fam ne dëgg nag mënta doon ñaar te du doon fukk te li may wax nii taalibee koy weddi waaye sëriñ du ko weddi li may wax nii taalibee koy weddi waaye sëriñ du ko weddi ndax amuñ fenn fuñ mën a sukkandiku amut ci kenn ci ñoom ku mën a leeral seen jotaay yii ku ko ci mën a leeral amut du ndigalul Sëñ Tuubaa du ndigalul yàlla du lenn luñ sosal seen bopp la di ko doxal moo xam ne aju ci wàllu tarixa moo xam ne aju ci wàllu xilaafa lu mu mënti doon du ndigalul yàlla seen yëfu bopp ba Sëñ Tuubaa nag ku koy dàq da nga koy dàq te lam nekkoon te loolu lislaam la gu raxut lenn ku koy dàq ci yoonu murit ku ne yaa ngi nax sa bopp te doo ko fa fekk ndax nekku fa ndawul yàlla wii sosu yoon amut te Sëñ Tuubaa mujaddid la ñàkk a doon mujaddid bi Sëñ Tuubaa doonu mujaddid ñi fi nekk nii da leen a arrangé wut ndax kon day teg leen seeni biir day am fu muy yem waaye dëgg rek la fukki dëgg amut ñaar fukki dëgg amut dëgg lenn la te mooy dëgg bu yàlla yi léegi nag ku loolu képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel di nga yeewu ci ne soo xelaatee tuuti da ngay xam su dee ne Sëñ Tuubaa fi nekkoon ñu ne ay dooma may baax ay sëta may baax ay sëtaata may baax te Sëñ Tuubaa nekkoon fi li Sëñ Musaa Ka di wax ne defar nga buur defar baadoola defar nga jàmbare ci mbokk Sëñ Tuubaa loolu indiwu ko fi Sëñ Tuubaa daal li Sëñ Musaa Ka wax ci loolu la nekkoon moom képp ko suñ borom booleel nga doxee na nga war a doxe da nga mel na nga war a mel léegi nag li fi ne moom leen rek la sëñ bay baax su fi doomay moom suñu bàyyee ko doomamay baax suñu bàyyee ko sëtamay baax taale bi moom du baax suñu bàyyee ko doomam du baax suñu bàyyee ko sëtam du baax ci toppe la ñuy sax te nee naa leen toppe daa am fu muy yem sëriñ dafa am lu ñuy jàngloo ci moom dafa am lu ñu suñu borom di jàngloo ci moom lu tax suñu borom bi ñu wutloo wasila dafa am lu nam ñu jàngee ko ci sëriñ moo tax mu ñuy wutloo wasila loolu alxuraan la te soo te ku siraan waxtaan yi jiitu ci waxtaan yi ñu doon def leeral nañ ko ci leeralin wu leer naññi koo xam ne nag yow wax rek la soob da ngay wax rek waaye la ngay wax doo ko teg fenn du tegu ci xam-xam du tegu ci waxu yàlla du tegu ci waxu yonent bi du tegu ci waxu Sëñ Tuubaa lii mooy dëgg kenn mënu ci dara te it maa ku sant Mbàkke baax wala ku sant si baax wala ku sant neneen baax loolu tappale la te dafa weddi alxuraan suñ borom li wax daa leer inna akramakum hindallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ko gën a bàyyi xel yàlla wala ko gën a tedd ci yéen mooy ko gën a ragal yàlla wala nga ne ki gën a tedd ci yéen mooy ko ragal yàlla santut neen na dëkkut fenn yii ñuy wax nii tappale kese la ragal yàlla amul at amul lenn ngëneelul yàlla la te moo koy defal ku ko soob ku koy jéem a wutal aw sant yeewu woo ku gëm ne it moom daa sant noonu jàpp ne mbaax ñoom ñoo ko moom tappale lay def dëgg neexut te fukki dëgg amut bu kenn nax boppam ci yooya ndax dañoo wumpale ne Sëñ Tuubaa ñii bëri ñuy wax ay wàllu tariixa yoonu murid yii ñuy wax dañoo xamul Sëñ Tuubaa ci njëlbéenam ne damay wax ñuy àtte woo masaalik yii may wax nii yëpp ku dem ci waxtaanee jiitu da nga ko ca fekk leeral naa Sëñ Tuubaa ak masaalik xamal naa leen ni leen ku ñuy wax Muhammadul Yadaali ad Daymaani moo bindoon téere bi ñu tuddee xaatimatu tasawuf da ko wesaroon Sëñ Tuubaa ñëw wëy ko bi mu ko wëyee day wax ne moom fépp muy dugal kàddoom baatu xultu lay jiital su nee xaale imam Ghazali ko moom waaye ku dul kooka su indee sa wax ku dul kooka su indee sa wax day indi sa tur li muy wax naan kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawa intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtabi if kulluhum xatam ala sawabi loolu du waxu Sëñ Tuubaa waxu Muhammadul Yadaali ad Daymaani la
lay waxu sëñ Tuubaa ma misaal la ko ci lenn mooy bi wax ci alquran Muhammadu Gadaali ad-Daymaani daa wax ne wa man yurid xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu képp koo xam ne bëgg ngaa jege yàlla sa borom del jàng alquran te bu ko fàtte. sëñ Tuubaa bi ci moom li mu ci tegal boppam mooy xultu fa may yurid ridar rahmaani fal yusbitan tadabbural qur'aani mu ne man li ma wax mooy képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal yàlla na nga sax ci di setantal alquran te suñu borom waxal na boppam ci alquran ne afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala xuluubin aqfaaluha ndax da ngeen du setantal alquran wala boog seen xol dañ koo kastare. sëñ Tuubaa waxam yu njëkk nga xam ne ci masaalik nga xam ne boobu suñu borom joxagu ko ndigal ci yar mooy déggagul rabbi asxaabaka bil himma wax jooju ku koy àttewoo wacc wax ji nga xam ne moom la mujjee wax ci dundam yow xamoo du xew. nee naa leen sëñ Tuubaa njëlbeenam Yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom topploo woon mu doon ab sëriñam di wasilaam bam ko toppee toppin wa war ba nga xam ne dem na ba mujj doxinam mel ni dëpp kii mooy li ma xam ne yu sayyiru nii kal aali wa sahbi sarmadan loolu muy wax ci muqaddamatul amdah dem na ba mujj ab doxinam mel ni doxinu saxaaba yeeg waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba yegg ci jébbal boppam boromam mooy loolu ngeen dégg ñuy wax naan sëñ Tuubaa daan wax yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi dem ba mu yàgg mu ne yaa jaari yi loolu wax yu wuute la ci barab yu wuute. li leeroon ci moom bii day mel ni suñ borom daa sori mu naan ko yaa rabbi mel ni koy joor bi mu demee ba yëg ne mu ngi ci biiram mu ne bu demee ba yëg ne dafa dëkkaale moom ginnaaw bi mu jébbalee boppam boromam muy wax yaa jaar yi te loolu ba tey bokkut sax ak wax yam mujjee wax ndax yàlla dama ciy wax ne damay faral di laaj nit ñi yàlla moom ku ñu war a sori la wala ku ñu jege la wala ku ñuy tàbbi ci biiram la wala ku ñuy dëkkaaleel la wala ku ñu sax ci biiram la yàlla kenn mënu koo sori yàlla mënu gën a jege suñ boomu xol yàlla nit ki dana yëg ne jébbal na ko boppam loolu mooy dëgg-dëgg islam yàlla wax ci alxuraan wala tamutunna illa wa antum muslimun mooy yëg ne jébbal nga sa bopp sa borom ginnaaw loolu da ngay yëg ne yaa ngi dëkkaaleeg moom yaa ngi dégg mooy sëñ Tuubaa fi mu wax naa yaa jaar yi ginnaaw bi da nga dem ba xam ne mosoo dëñ ci biiram looloo waral muy wax damma xayaati li xayaatillah allahu daaxil bi jinaanillah ndax ma day dem ba dundam gi day yëg ne ndekete mosul tàqalikoo dunduk yàlla gi te loolu nit day dem ba yëg loolu mu leer ko naññ ndax damay wax ne li fi am lenn rek la nit ki loo yëg ak loo yëgul yëg ne da ngaa sori ak yëg ne da ngaa jege ak yëg ne yow yaa ngi ci biir wala nga yëg ne mosoo cee dugg yooyu rek la sëñ Tuubaa la muy wax foofu la tegu te loolu mu ngi tàmbalee ci moom 1904 mooy li ma xaama shahidina bi karamin at moomu si la ko suñu borom di yeesal loolu lislaam wax ne diinun suwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu boobu mu ngi gànnaar nit ñi yii ñuy wax nañ ko ba ay tappale la tëkku ci sax da ngay loru doo dem fenn suñ la waxee ne taalibe sëñ Tuubaa dañ dee ndax nit ki soo koy dàkk da nga koy dàkk ca lam ne sëñ Tuubaa nekkutoon ci ay tarix yii ñuy wax tappale kese la ku ci toppi sa bopp rek ngay nax suñ waxee ne lii nag kon mu mën a nekkee suñ borom moo xereñu boppam li muy wax ne ana hinda zanni abdi falyazunna biya ma shaa nee na jaam bi fa nga ko njortu fa la nekk damay faral di wax ni buntu sax soo gëmoon na buntu bee lay jëriñ soo demee toog ci suuf buntu ba ñaan da nga soo demee ci suuf buntu ba maanaam toog ñaan la ngay ñaan da nga ci gis dara nit ñi daan nañ ñett ay xërëm di ko jaamu te teew seen aajo da daan faju ndax jàppoon nañu ci xërëm yooyu la daan faju nañ bàyyi yëpp caaxaan yi suñ borom nekkul foofa yàlla jaamuloo wuñu kenn boppam la ñu jaamuloo képp ku mës a yebal ci loolu la namm nga def ko ci nit ñi fexe ba yee leen ba ñuy jaamu yàlla seen borom sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon ñun àndaloon ñëpp loolu la defoon ci ñoom waaye toog fii ñoo fi nekkal nii jàpp ne loo jël di laaj yi addi yaag nang wi njëb rek def yooyu man maa leen wax bien sëñ Tuubaa la ko maam Cheikh Fall daan defal sa Issa Diène ak mag ñooñu mu yaroon loolu lu mu yeyoo la ndax lan ñooñu la waroon ci ñoom yëpp sëñ Tuubaa ko def parce que suñu borom moom la leen booyaloon ngir mu war leen a jottali mbiru yàlla ci seen jëm yooyu te sëñ Tuubaa la ko ci waroon def na ko ba mu mat
yar na leen bañ jébbal yàlla seen bopp ba xam la lañ war a leer ci ñoom nañ ñu mel lañ war a mel ba ku ànd ak ñoom ñu melal na ñoom nañ mel. maa leen wax na leen loolu nag dara waralu ko lu dul am ndigalul yàlla ndigal loolu ku ko amut maa ne la li ma wax sëriñ du ko weddi taalibe koy weddi. kenn nit topp la ak junniy nit topp la ñoo yem ci yow munoo ci ñoom lenn maa ko wax. ku amul ndigalul yàlla munoo wax lu leer ci yàlla munoo yee kenn ci yàlla. yàlla su la joxee ndigal da lay jox la ñuy wax alfurqaan nii ràññee googa yoo wa iz aataynaa muusa alkitaaba wal furqaana la'allakum tahtaduun loolu amut ay toppale. yii ñuy wax nii ay toppale rek la ku leen toppi doo dem fenn loolu si maanaam sikki saaka amut kon loolu nañ ko bàyyi xel. nga xam ne Sëñ Tuubaa bi muy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boobu la daan wax karaamati xattu yaddi waaye bi mu demee ba yegg ci jébbal boppam boromam ba jeex tàkk doonay yonent bi ndax suñu borom yeesal loo ko lislaam ci lay wax ne karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani mus nafaani ci lay wax ne karaamaam mooy jëmmi alquran ci boppam te loolu lu leer nañ ñi la comme moo doon yonent bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo doon karaamaam kon moom karaamaam mënta doon lenn lu dul alquran te loolu firnde bi am na soo demee ci weddu maaxuul suñu borom ko joxee bokk na ci charte yi jàng alquran ñaari isbak nisif gën jaa néew ci koo xam ne daa mokkal alquran googu du woon luñ war a jàng nii loolu du woon ndigal li moo doon di ko naafilaa guddi gi jot loolu tegtal la ci te kenn ku ci ne xam na ne Sëñ Tuubaa lam daan digal ay ñoom lam daan digal ay taalibam di leen ci soññi jamono bu ne kenn ku ci ne xam na ne alquran ci ëppoon doole wala sax alquran la woon sax ndax inna alquran al karima saara wirda mais dem na ba alquran al karim mucc doon wirdan moom te xam ngeen baax li ma wax li fi nekk nii ne du dara li yàlla wax ci alquran rek la yoo xam ne in tuti aksara man fii lardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuuna illa zanna wa in humu illa yaxrusuun soo toppee lu ëpp ci ñu nekk ci kaw suuf dañuy riiral ci yoonu yàlla ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay fen loolu waxu yàlla la loolu du sama waxu yàlla la te misaal mi yomb na Sénégal fii ñi fiy gëmi tarixa dañ wax ne 95% des musulmans ñoo fi nekk ñi fi gëmul tarixa matuñ 1%. te gis ngeen di dëkk yu mel tëggkat yu mag yi jullit lañ fecckat yu mag yi jullit lañ mbër yu mag yi jullit lañ taasukat yi jullit lañ ñooy feesal bu waay ñooy feesal baari la fi safaan yëpp ñoo koy def te loolu dara lu dul ak naafiq ndax lañ leen war a waxuñ leen ko su doon Sëñ Tuubaa lam doon def ci ñoom ñi fi nekk ñii ñëpp loolu seen cër la ñu koy def ci seeni ñoon konoon yooyu du fi am wàll ci réew mi dëgg neexut tappale baaxut yii ñu nekk du dara suñu jëfu bopp la du yëfu Sëñ Tuubaa loolu nañ ko xam du yëfu Cheikh Ahmed Tidiane du yëfu Cheikh Abdou Khadre Djilani du yëfu dara ñi fi nekk ci ay tappale seen bopp képp lañ ne ay famille religieuse loolu wérut ay tappale la ay nax képp la këru diine yi ñuy wax ay tappale la ay nax la loolu du diine du lislaam jàpp nit ñi otage rek la ak njaam la du dara kenn ku ci am ndigalul yàlla amul ndax ñoo xam ne yow ka ngay topp sax la ko fi indi woon sax xamoo ko yow Cheikh Ahmed Tidiane yeesal lislaam moo fi indi woon moo fi indi woon Cheikh Abdou Khadre Djilani moo fi indi woon Sëñ Tuubaa mii ama kii dee liggéey ab liggéeyam dem keneen ñëw wuutu ko liggéey ab liggéeyam dem keneen ñëw wuutu ko liggéey ab liggéeyam dem te Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne tamamta lii bi maa bi it tijaan soo demee ci xasida gi mu tëggee wa yaxluqu maa laa ta'lamuun da ngeen ko ci fekk la nekkoon Cheikh Ahmed Tidiane moom mooy ki koy mottali te loolu mooy li wér moom it lam yoroon ka koy mottali mooy koy ñëw ginnaawam loolu lislaam la Moussa yoroon Xiisa da koo mottali si la Xiisa yoroon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo mottali si si la ko suñu borom wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan lu koy comme kanaa leer na ñii ñëpp yeesal la leen fi indi ba keroog àdduna tukki kuy yeesal day ñëw munuñ ci dara mbir yi amul fi muy xaaj yi fi nekk nii ay tappay la diina continuité la loolu nag ku ko xam xeerum ku ko xamul li nga nekk yow la concerné waaye soo tuddee Sëñ Tuubaa sa bopp ngay nax soo tuddee Cheikh Ahmed Tidiane sa bopp ngay nax soo tuddee Cheikh Abdou Khadre Djilani sa bopp ngay nax Sëñ Tuubaa la waxoon Sëñ Mbàkke Buso moo ci ne da ko waxoon ne ko bis penc danañ gis ñoo xam ne dañuy fëx jëmale safara te kenn du leen mën a dëpp te ñooñu kat ci àdduna dañoo waxoon ne man lañ yaakaaroon loolu nag bu leen ci kenn nax képp kuy tuddoo ay yoon murid di ab xaaj naan Sëñ Tuubaa nga gëm sa bopp ngay nax
mooy comme suñu borom ñu wax ci alquran ci yonent yàlla Iisa anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah suñu borom nag ba muy wax